أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. mbokki académie tasawuf ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom mu boole ñu jéggal seeni bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko. ginnaaw loolu ñu del siwaat ci seen darsu tey incha allah wax matnu rahbiya. ginnaaw biñ nuyoo ko jaajëfal ak a siyaar kilifay daara jëpp, xam ne sëñ Omar Mbàkke, sëñ Xaadim Buso, docteur sëñ Modou Kama ak mboolem asaati say ci biir daara ji, sëñ Ibrahima Khalil, sëñ Malick Mbay ak ñëpp rek, sëñ Modou Mbàkke Touré mi nga xam ne ñooy tasaari liggéey itam ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di jaajëfal mbokk yëpp. su ko defee fas yéene ñëw ci suñu darsu mbokk yi. suñu darsu tey incha allah ñu ngi fas yéene jàng bunt bi ñu wax taasib ñu di ko wax ci wolof li ñu wax góoral. taasib nag bu dee bu ñuy wax góoral mooy ñi nga xam ne buñ fi nekkee ñoom rek doon alal jëpp, buñ fi nekkee boroomi cër bàyyi ba boroomi cër ya doon ba noppi ñu jël la des. buñ fi nekkee jigéen yoo xam ne dafa war a doon te ñoo tolloo ñu def góor ñaar jigéen benn. asabal nag ñetti xeet la, maanaam góoral googu ñetti xeeti góoral moo am. dafa am ku ñuy tudde aasibun bi nafsihi, mooy koo xam ne moom dafay asabal boppam, soxlawul muy aju ci kenn. nga xam ne dafay aajowoo boppam, nga xam ne moom soxlawul kenn. am na boroom way wu ko wayoon ne ubuwatun bunuwatun uxuwa, na ko way wa daane la woon daane umumatun ba way wa daanu. su ko defee nag yooyu am na tënk guñ koy tënk, mooy aabba, alif gi mooy hamza, mooy ubuwatun ak uxuwatun, maanaam baay ak maam dugg na. uxuwatun axu shaqiq, axuli abi dugg na. su ko defee ayin gi mooy umuwatun ak utaaqa, mooy amu shaqiq ak amu lil abi, ak almuctiqu ak almuctaqa. baagi nag mooy bunuwatun ak baytul maal. baytul maal al ibnul ibni wa insaful ibnul axi shaqiq, ibnul axi li abi ak ibnul ami li abi ak ibnul ami shaqiq. mooy kon aasibun bi nafsihi mooy góor gi nga xam ne bu fi nekkee moom rek jël alal jëpp, du aaji muy féetewoo ci kenn. ñooñu nag boo ko doon teqali mat nañ fukk ak juróom. mooy ñi nga xam ne bu ñu wéetee ñoom rek jël alal jëpp, nga xam ne seen doole bopp doy na leen asabal. boo ko doon lim ci tafsil mat na fukk ak juróom, ndax da nga naan baay maam, mbokk ak ndey ak baay, mbokk ak baay, amu shaqiq ak amuli abi ak almuctaqatu ak baytul maal ak ibnul ibni ak ibnu shaqiq ak ibnu axi shaqiq ak ibnu axi li abi ak ibnu ami shaqiq ak ibnu ami lil abi. nga defee boo ko wàññee mat na fukk ak juróom. su ko defee ñaareel ba mooy waasibun bi gayrihi, mooy ki nga xam ne dafa am ku ko mën a tax mu mën a asabal. loolu nag mooy gépp jigéen goo xam ne góor a ko asabal rek, lu mel ne nga ne doom bu jigéen bu ànd ak doom bu góor,
mbokk mu góor mu bokk ak néew bi ndey ak baay ànd ak mbokk mu jigéen mu bokk ak néew bi ndey ak baay maanaam ci gàttal daal bépp jigéen bu war a doon bu fi dajeeg càmmiñam rek waaw am na ñu te waa asibun maa xayrihi mooy koo xam ne dafay ànd ak keneen asabal kooku nag mooy bépp jigéen boo xam ne dafa mën a asabal loolu nag bëriwut loolu nag mi ngi ci kanam tuuti ne ko borom téere ba xam wal axawaatu in takun banaatu fa hunna muhasabaatu borom farad yi ne di ko tënke ci benn qaayida ne al axawaatu maa al banaati aasibaatu maanaam mbokk yu jigéen yi buñu àndeek doomi jigéen yi bu doomi jigéen yi doonee seen sulusaani moo xam muy kenn bu dee nisifam li des mbokk yi dañ koy doon ci asabal jigéen foofu rek lay asabaale su ko defee nag ñu daal di tàmbali ñëw ci darsu bi nag bi nit ñëw ci téere bi ne baabu taasibi lii mooy buntub asabal wa xaqa dana yay an nashra ñu tàmbali fi taasibi dugg ci asabal bi kulli qawlin ci bépp wax mu jësin judi juñ gàttal musibin ju aji jam njub maanaam wax ju gàtt te leer nga xam ne du am benn njuumte mu ne kon daal ñi war a dugg nag ci asabal wax la ko wax ju gàtt te leer ñu ne la fa kullu man képp koo xam ne axrasa damb na ndamb mooy denc na kullal maali léppi alal minal qorabaati ci sababug jegeñaale maanaam kii kat li tax mu doon alal ji mooy sababug jegeñaale tax kon jëkkër daal nay génn ndax moom jegeñaale boolewu ko néew bi faatu waaye ak mbokk moo maanaam ab sabab mooy ab sëy moo dox seen diggante mooy nikaaxun kon boobu moo tax nga gis ne jëkkër bokkul ci ñi war a def asabal lu dut ne dafa nekk jëkkër wëlbatiku nekk mbokk kon ki nga xam ne dafay saa bu wéetee làq alal jëpp ngir jegeñaale tax awil mawali wala ak mbaa yàlla maanaam moom dafa goreeloon jaam bi jaam bi faatu na amul menn mbokk moo xam ne mën na koo doon wala sax aw kaan wala mu nekk maa la nga xam ne yafdulu dana des baadal fardi ginnaaw cëri la di ko ñeel kooku day foofu moom axul asubati mooy borom ak asabal nga xam ne mooy al asub bi nafsihi al mufaddala bari biñ gënal kon al asib bi nafsihi la njëkke mu ne al asib bi nafsihi mooy képp koo xam ne daal bu fi nekkee moom kese jël alal jépp li ko koy may nag mooy sababu jegeñaale tax du mel ne niñ la ko limale woon léegi maam baay mbokkum ndey ak baay mbokkum baay amusaqiq amali ay ba muy wéy wala al mu'taq dégg nga wala sax moom wéetu fi moom kese waaye mook boromi cër dañ fee nekk nga xam ne day bàyyi ba boromi cër yi doon ba noppi mu jël la des mu ne kooku mooy al asib bi nafsihi mu ñëw ci ñaareel bi nag mu bëgg la ko limal nag mooy ni mu la ko limale woon léegi ci kaw ci sara bi noonu la ko bëgg a limaale moom moo tax mu ne kal abbi wal jadd wal ibni inda qurbihi wal bu'di ñooñu nag kal abbi lu mel ne bàyyi ca la bokk ndax moom bu fi nekkee moom kese jël alal jëpp bu fi nekkee boromi cër bàyyi ba boromi cër doon ba noppi mu doon la des waaye nag foofu dana leer ci alxaajib ak almaxjub maanaam ñi nga xam ak ñi yiire waaye daal na nga bàyyi xel ne bàyyi bu fekkee amul kenn ku ko mën a yiir te bàyyi nag doom bu góor rek moo ko mën a yiir ba du mën a góoral maanaam bàyyi mi doom bu góor rek moo ko ëpp doole ci asabal waaw waaye bu du doom bu góor moom day asabal waaw lu dul ne nag alal ji dafa bëgg a jeex nga xam ne moom bu fekkee day xaaru des alal ji day jeex neen ko wal jaddi ak maam noonu la moom itam am na daye boobu bu fi nekkee moom kese jël alal jëpp bu fi nekkee borom cër bàyyi bañ doon ma nopp mu jëlale wa jaddil jaddi ak maam wala ibnu ak doom bu góor hinda qurbihi fa ak jegeem wal bu'di ak sore ga mooy wa in safu la rek nga ne ibnu muy wéy wala axu ak mbokk moom mooy shaqiq daal dinay dugg axuli abi daal dinay dugg bu ne al axu rek daal na ci jublu axu shaqiq ak axuli abi wam axi ak doomi mbokk ma ibnul axi shaqiq daal dinay dugg ibnul axi li abi daal dinay dugg wala amaamu ak baaya tax ya amu shaqiq daal dinay dugg amuli abi daal dinay dugg wa sayyidu ak sang ba al mu'tiqu bay aji goreel zil in'aami kay borom xéewle ngor mooy ki nga xam ne dafa goreel ab jaam wa hakaza naka noonu banuhum seeni doom jami'an ñoom ñepp fakun na nga nekk sami'an di dégg lima la ngir li nga xam ne askuruhu danaa ko tudd mu ne ñiima la limal seeni doom itam noonu lañuy def mooy
al axu moo xam shaqiq la wala axu li abi doom seeni doom itam noonu lay def al amaami bi maanaam bàyyi tax itam noonu ñuy asabaale buñ fi nekkut seeni doom itam noonu lay def mu ne kon nga dégg li ma wax te jàpp ko bu baax a baax a baax kon al aasibu bi nafsihi mi ngi noonu mooy ni ma la ko limoon ne woon léegi mooy ki nga xam ne bu fi nekkee moom kese jël alal jëpp bu fi nekkee boroomi cër bàyyi bañ doon ba noppi mu jël li des mooy ñu tuddi ko tuddi al aasib bu nafsihi mooy ñooñu ma la limal su ko defee mu ñëw nag ci ne la ñii ñu la wax ne la dañuy asabaal ku ci gën a jege rek mooy jël palaasu ka gën a sori masalan bu ñuy wax maam booba bàyyi dafay nekkut maam ak bàyyi bu ñu fi dajee bàyyi mooy jël palaasam al ibnu ak ibnul ibni bu ñu fi nekkee al ibnu mooy jël palaasam axu shaqiq ak doomam bu ñu fi nekkee axu shaqiq mooy jël palaasam axu shaqiq ak ibnu axi shaqiq ak ibnu axi li abi itam bu ñu fi nekkee axu shaqiq mooy jël seen place bi maanaam ku gën a jege daal mooy jël cërub ko gën a sori moo tax mu ne wama lisil bu'da déet muy ñeel ka gën a sori mahal qaribi maanaam déet muy ñeel borom cër ba gën a sori lu mel ne ibnul ibni mahal ibni moo tax kooku ibnul ibni du am cër moo tax mu ne wama lisil bu'da déet muy ñeel ka gën a sori mahal qaribi ànd ka gën a jege fil irsi ca ndonn la min xazin ci ab cër wala nazibin du cee gën a ab cër daanaka ñoo bokk luñ leen di firee wal axu li ñuy wax axu saqi axu li abi wala axu li ummi wal ammu ak ammu maanaam bu ñu waxee al axu shaqiq la jublu wala axu li abi wala ammu moo jublu ci al wala ammu ak baay tax li wàllu ndey wa abin ak wàllu baay awla moo gën a yay minal mudli ca mbokk ma nga xam ne dafa aji yooroo bi charte nasabi ca genn wàlluk askan wa genn wàllu askan masalan boo ne axu shaqiq mook axuli abi bi ñu fi dajee axu shaqiq moom dafa matale ndax ndey ak bàyyi la buñ bokk axuli abi moom genn wàll gi rek la am mooy bàyyi rek lañ bokk amu shaqiq ak amuli abi amu shaqiq moo xam nga ne kon moom moo ëppale ndax moom ndey ak bàyyi la matal na kon amuli abi moom kon genn wàll ga la moom ndax bàyyi rek lañ bokk moo tax mu ne wal axu mbokk ma wal ammu ak baay tax ba li ummin ci wàllu ndey wa abin ak wàllu baay awla moo gën a yay ci ndonn mooy ci cër ba minal mudli ci aji yoorooja bi chatri nasabi ci genn wàlluk askan wa masalan kon axu shaqiq bu fi dajeeg axuli abi axu shaqiq moo gën a matale ndax moom matal na sëkk ña ndey ak baay axuli abi moom genn wàll rek la ndax moom baay rek la su ko defee kon axu shaqiq mooy jël palaasam su ko defee ba mu waxee al aasibu bi nafsihi ba noppi mu ñëw nag ci al aasibu bi ghayrihi mooy ki nga xam ne dañ ko yóbbaale rek mu mën a asabal waaye ba muy doolee kesem ba muy jëmmi boppam asabalut maanaam mënta asabal moo tax mu ne wal ibnu wal axu ma al inaasi yuaasibaanihinna fi l miraasi wal ibnu doom bu góor ba wal axu ak mbokk mu góor ma mahal inaasi buñ àndeeg seeni jigéen yu xaasibaani xinna danañ leen asabal fil miraasi ca miraas ma maanaam doom bu góor bu fi nekkee doom bu jigéen mbokk mu góor ndey ak baay dugg na baay dugg na maanaam bu ñu waxee mbokkum ndey ak baay ak mbokkum baay kese ñoom itam bu ñu fi nekkee seeni jigéen maanaam ñu nekk feek mbokk mu jigéen bokk ak néew bi ndey ak baay ak mu nekk feek mbokk mu jigéen mu bokk ak néew bi baay kon ñooñu danañ leen asabal ci miraas ko defee ñu def góor ñaar jigéen benn waaw kon al aasibu bil ghayri ñeent ñii rek la mooy al bintu wa bintul ibni ñii buñ àndeek doom bu góor waaw maanaam al bintu boo àndeek al ibnu bintul ibni boo àndeek ibnul ibni uxtu shaqiq boo àndeek axu shaqiqa uxtu li abi buñ àndeek axu li abi kon ñeent ñii ku ci ànd ak sa góor rek sa axu sa mbokk rek mu góor moo lay asabal waaw maanaam bintu bu àndeek ibnu bintul ibni bu àndeek ibnul ibni uxtu shaqiq bu àndeek axu shaqiq uxtu li abi bu àndeek axu li abi
kon ñii seeni góor ñoo leen di asabal ñeent ñooñu la bintul ibni nag ibnul ibni mu ko gën a suufe daraja mën na ko asabal waaw nga xam ne daanaka maanaam moo ko gën a suufe dana ko asabal su ko defee nag mu ñëw ci al asubatu ma al xayri mooy koo xam ne moom ci boppam moo asabaale maanaam dafa ànd ak jigéen asabaale moo tax mu ne wal axawaatu in takun banaatu fa hunna mahunna muhasabaatu wal axawaatu mbokk yu jigéen ya moo xam dañoo bokk ak ndey ak baay wala ñu bokk ak baay kese moo xam ñuy ñaar wala ñuy ñett wala ñu mat ñeent jëm kaw in takun ndegam nekk nañ banaatin di ànd ak ay doomi jigéen moo xam doomi jigéen daa mat ñaar jëm kaw fa hunna kon mbokk yooyu jigéen yooyee ma hunna ànd ak doomi jigéen yooyee muhasabaatun dañ leen di asabal masalan kii daa faatu bàyyi benn doom bu jigéen ak menn mbokk mu jigéen masalan doom bu jigéen bi day jël nisif mbokk mu jigéen mi jël li ci des ci asabal doom ji jigéen ji bu matee ñaar jëm kaw day jël seen sulusaani mbokk yi mat ñaar jëm kaw wala ñu mat kenn itam day di jël la ca des waaw moo tax mu ne walay sa fi nisaa yi déet mu nekk ci jigéen ñi toran ñoom ñëpp osabatan kenn kuy asabal waaw koo xam ne day jékki-jékki asabal boppam maanaam am doole man comme doom bu góor wala baay am doole mën a asabal illa lati ndara jigéen ja nga xam ne man nat xéewle na bi itqi raqaba ci goreel ab jaam moo xam jaam ba day góor wala jaam ba di jigéen bu ko goreele rek mën na koo asabal su ko defee kon loolu muy suñu darsu te incha allah ñaan suñu borom def ñu dégg ak topp te defal leen ko lu ci jub suñu mbaaxu suñu borom tabaraka wa taala ak tawfiqam lu ci dëng suñu néew xam-xam la ak suñu ñàkk fasaha in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh